بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيغي ييكتي سونو كادو دي نيو بوك يي تدي ييغا خامل نيو في تيو كادو يي نك دنجكاي تامبالي سي نيان اك تيانت جيماليكو سي شيخ محمد المنتقى مام شيخ محمد البشير دي نيان سون بروم باييكو في تا مايكو وير ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal sëriñ liggéeyal l'islam ci toolu Cheikhul Khadim liggéeyal Cheikhul Khadim ci toolu l'islam suñu borom may ko kattan mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboo ak mboolem bokki talibé yi mboolem njabot bi di am mbégte ci jataay bu tedd bi ci ndigalul sëriñ bi li ko waral defe naa ne leeral nañu ko dafa am mbokkum talibé soxna Soda Xuma ànd ak njaboot yi nga xam ne ñoom la bokk di liggéey ñu ñëw bëgg a tàmbali seenub liggéey fii ci daara ju am solo ji nga xam ne wax nañ ko léegi waxati ko Cheikh Mahamadul Muntaha daf ko yëkkati ngir bàyyee ko wala yeggalee ko liggéey boo xam ne dafa bokk ci li sunu borom subhanahu wa taala may Cheikhuna Al-Khadim radiallahu anhu. Am na bayit buñ daan jàng gaza inu rabbi futtixat lii wa zaxzaxat li xayril ada dunia wa oxra wa barzaqu dafa mel ne sunu borom dafa jox sëriñ bi li mu njittewoo lépp da ko ubbil magasine bi ne ko lu la soob rek tànnal moom nag mu tànn lépp waaye lu ci ne dafa am waxtu bu waxtu wa jotee rek loola taxawaay ba day yomb kon lii dafa bokk ci lool yi ku gis jumaa ji ba sëriñ bi di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko tabax boobu moom moo xamoon ne jumaa ji da daam waxvir li man banaw bina ahar rafia waxvir li man amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atana kon loolu ba ko sëriñ bii ñaan ak bi jumaa ji noppee am na diir kon bu sëriñ bi waxee ne sunu borom defal na ko jàngukaay boo xam ne fépp fu nit bëgg a amee xam-xam bu am njariñ mën nga faa bàyyi koo ñëw jàng si ko fa boo noppee nga delluwaat yaatal ko foofa ba ñëpp mën caa jariñu bayit boobu ba ko sëriñ bi bindee yàgg na waaye wóor na ne dana am incha allahu taala niinu gisee jumaa ji mu taxaw waaye lii nag ci yoon bi la nekk yàlla ko Cheikh Mahamadul Muntaha yëggale ñi ko fi jiitu woon tàmbali ko mu ñëw rek ne demee sof foofa ku ne xam ne ni barab bi Cheikh Abdoulaye Al Ahad moo ko waajaloon turu université ñëpp dégg nañ ko ñëpp dégg nañ ko lu yàgg lool ba waaye léegi defe naa jege di ñeen fukkiat waaye gis nga bi Cheikh Mahamadul Muntaha ñëwee ñi fi dox ci diggante bi kenn ku ne def nga liggéey amoon yéene ba naal ba tudd lii waaye sunu borom dogal nag moom mu ñëw ne ci la bëgg a tàmbalee ab liggéey bi mu ko tàmbalee nag li ñu wax lu jot rek rawatina mbirum sëriñ bi ya koy def yépp day mel ne day dajaloo bi mu ko wootee ñëpp dañoo maase ci àndandoo ci liggéey bi def ko muy seen yitte waajtaay wi nga xam ne mooy waajal jàngukaay bi buñ doon seet ni mu baaxoo am waroon naa am gën ngaa néew ñaar jëm ñetti at ndax système éducatif li sëriñ bi defar wala modèle éducatif boo xam ne lépp dañ ko tabax ci njàngaleem Cheikhuna Al-Khadim radiallahu anhu ñu tàmbalee ko ca suuf ba ca kaw diggante bi ñu ko def jàpp naa ne bu fekkoon ne ci ni ab liggéey baaxoo doxe la dana am ñetti at jëm ñeenti at waaye mëtul sax at ñu noppi ko sëriñ bi daal di tàmbali nag liggéey bii bi mu ko tàmbalee léegi defe naa ne yàggagul waaye ku fi ñëw tey da nga xam ne macha allah mi ngi dox bu baax li ko ci ñii nga xam ne ni la soxna Soda di def tey jii boo ne diis tuuti ca kanam da nga gis bâtiment yu mag yii nga jàkkal lool nga xam ne moom la Cheikh Mahamadul Muntaha jox Serigne Abdoul Ahad Ka mu di ko defar moom itam ñii nag kenn ku ci ne da ngaa sasu nga xam ne li ciy dem moom yow yaa koy defal sa bopp yéegi li nga xam ne mboolem taalibé yi ñu ngi koy yët sëriñ bi tam wax ne moom amul benn yitte budut bi lépp lu ñëw fii la koy def mooy bâtiment yi yee ngeen di jàkkaar lool defe naa dañ ca waxe woon déggoon nañ ko ñoom itam tubaarkàlla seen liggéey ma ngay kii bu baax seen naa fi Serigne Fallou Xuma ak Serigne Moussa ak mboolo mi nga xam ne ñoom lañu ànd seen daambay ñoom buñ jàllee ci kanam tuuti moom it dañu gis waa Hizb Tarqiya ñoom itam gis ngeen sasuwre yi nga xam ne tobbil na Serigne bi tobbil nañ ko seen bopp ci kanamu Serigne bi Serigne bi jox leen ko muy li nga xam ne moo aju ci këru xaside yi nga xam ne noonu sax li ñu wax Serigne Touba moom lu ne moo koy defal boppam ba nii xalaat jàngukaay bi bële wuñ ci woon loolu waaye dégg ngeen bi fi sëriñ bi ñëwee di ko nemmiku si na nga xam ne waxe na ko ko leeral ko ko ne leen borom liggéey bi moo leen ko ci cerale loolu sëriñ bi ko wax kon lii la sëriñ lañ bëggoon bu ñëwee ngeen gis liggéey bi fi mu toll xam ne kat pas seex da cee feeñ ñun ñi fi ñëw ak dem de waxtu wu ne dañuy yëngu ndax fii rek bi ñu fiy ñëw
ci koor gi doon tàmbali liggéey bële boobu defenaa ne liggéey bi sori accégutoon fii waaw. Sëñ Fall waa wax naa ko léegi waaw Touba ca kanam la ma Sëñ Fall Galas di def kii moom itam tubarka la liggéey bu am solo lay fi def boo xam ne bâtiment baa ngi nii ñu jàkkaar la waxoon naa ko ñu ngi ci ñetteelu niveau bi yaakaar naa ne. Kon day wane ne rek yoonu mu nit waxtu wane sëriñ bi day wane kéemaan goo xam ne noonu dañ ciy gën di yëmu ndax fi jamono toll fi jamono toll waaye liggéey bi dafa mel ne sax jéego yi mu doon dox dafa gën a gaaw. Kon sëriñ bi dafa bëgg bu ñu noppee ñu dugg ci biir liggéey bi xool ko xool fële ñaan suñu borom yeggale ko ci barkeb sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm tàngoor bi moo tax xam naa Cheikh Mamadou Bachir dana yeggale li des ci kàddu yi waaye sëriñ Cheikhou naa li mu wax wax ko ci turu Cheikh Moustapha moom Sëriñ Abdoul Akram wax ko ci turu Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Mahmoud Al moom itam mu ñëw ànd ak mboolem njëbot gi Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdoul Qudous moom moo fi jiitu sax moom itam te defe naa ne ñeenti weer a ngi ni yoo xam ne génnul waaye yitte joo xam ne lii yitteel na ko ko ak ndigalul sëriñ bi moo tax ñoom ñëpp ñëw teew fi ak mboolem ñi nga xam ne lim lañ leen damay bañ di limaat ñëpp tudd nañ leen ñi nga xam ne jotuñu leen wala kii itam danañ leen kiyaat di sant ñi nga xam ne itam mooy ci njiitul sëriñ Mame Thiar na ni ñu ko waxee woon ñoom la sëriñ bi jox ñuy toppatoo wàllu technique bi yor contrôle bi ak suivi bi ñoom itam ñu ngi leen di sant di xam ne ñu ngi laxasaayu waxtu wu ne amuñu noppalu guddeeg bëccëg di dellu rek di ñaanal Cheikh Mamadou Moustapha sunu borom bàyyi ko fi tamay ko wér di wax itam mbokki talibé yi yoon waa ngi nii rek képp koo xam ne daal tàmbali woon na na yokkaat koo xam ne tàmbalee gutoon na ñëw ku ci nekk fa dooleem toll rek ndax sëriñ bi daa wax ne moom du sas du tobbil kenn mu sas waaye liggéey baa ngi nii di liggéeyoo sëriñ bi toll bi l'islam bëgg nag ñëpp gis ko kenn ku nekk rek sa kem kattan nga ànd ak caag moom tan xam ne dencle bu du yàqu la ñu tax yàlla ñu ci taseeg tawfiqi sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Ñu sant yàlla bu baax julli ci yonente bi salallahu aleyhi wa sallam sant Sëriñ Touba xaarimu rasul tey ñaanal Cheikh Mohamed Al Moustapha yàlla sans borom yokk wéram guddal aw fanam ba liggéey bi nga xam ne moom la sembu te fas ko la yéene liggéeyal Sëriñ Touba yàlla sans borom jàppale ko ci te may ko ci ndam ndax ndamam mooy ndamul jullit yépp rawatina ak taalibe yi mu mel ni suñu kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci suñu ginnaaw wax ne donte ne duñ ko mate duñ ko mane ñu jël kàddu ci seenu tur muy njabootu Sëriñ Touba ak njabootu Mame Balaye sama maaram ñi fi teew ñëpp wax ne seenu cant ci yàlla ak seenu sant ci Sëriñ Touba waaye di sant Sëriñ Moustapha ci lii mu leen boole ndax lii kat lu am solo la ndax lii yonent bi salallahu alayhi wa sallam waxoon wane ne wax ne jàngukaay yi ñoo war a jiitu jàkka yi ginnaaw jàngukaay yi war a jiitu jàkka yi nag ba mu piquee te fekk yoon wi nga xam ne ci la Sëriñ Touba xaarimu rasul doon dund di ci dund ak mboolem ay mbokam mu jàpp ne ginnaaw kenn ku nekk indi gee fi ab liggéey di ko liggéeyal Sëriñ Touba yàlla arte mu agsi fekk liggéey bi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad tàmbali woon na ko mu jàpp ne àggale ko rek mooy li ko war kon war naa doy ci ñun xel mu dal waaye doy ci ñun itam ak cant yàlla goo xam ne danañu leer ne taxawaay bii nga xam ne am na ko te fas ko yéene liggéeyal Sëriñ Touba te ànd ko mbokk yi yëpp ah ñëpp rëy war nañoo góorgóorlu bu baax a baax te jàpp ci te xam ne nag kenn ci àdduna defut lu gën a rëy lii kenn nit defut lu gën a baax lii ndax liggéey bii nga xam ne lii sëriñ bi nga koy liggéey di ko liggéeyal Sëriñ Touba kenn koo xam ne woo na la boole la ci war ngaa sant yàlla bu baax a baax ndax kat leer nañu ne ci kàttanu Sëriñ Touba ak sañ-sañam ak man-manum Sëriñ Touba bu taxawoon moom Cheikh Mohamed Al Moustapha te nekk fi nekkaayu toog fi toogaayu Sëriñ Touba ne dama bëgg lii àgg donte ne kenn fekk ko ci itam dana àgg ndax Sëriñ Touba ko moom Sëriñ Touba moom lépp ginnaaw sëriñ bee moom lépp nag bu agsi woon boolewu ci kenn te fas ko yéene defit dana ko def
kon nak bu yalla dogalé mu am baax ak labir gu tolni neñu ne ñepp ñew ñu and ci kenn ku nekk war nga xamné lo ci def lu nekk rek sa dimbal la aduna sa dimbal la la té war nañu leer né cheikh mohammed ibn dakar képp kum woné la kay ñu liggéey war nga sawar ci lam lay def lo ndax mbolem nak ñiko fi jitu di ay wajur di ay mag di lepp kenn ku ci nekk nam la wara topé topé na la ko rafetal ko lol kon nak ñun ñi fi déssalam suñu wartéf moy ñu top ko bu baaxa baax lum ne mom la bëgg ñu and ci ak mom muy guddii muy bëcc ak muy suba muy gol té lepp luñu and ak mom rek nañu leer né and nak mbirtum Serigne Touba kon kilifa yi nga xamné ñoñu jox cadeau ngir ñu wax ci pour kilifa yi nga xamné moy wa mbacké gep ak mbussobé ak mbolém ñi nga xamné ay jégeñay lay Serigne Touba lañu ñu neñu légui kat ginnaw jamono ji dafa tang té ta xat nañu fexé ba ñu gattal cadeau yi ñu neñu won kon ginnaw ñun ñoy seen ndaw nañ wax ci seen tour ngir xamné sant nañu yalla bu baax sant nañu Serigne Moustapha waye sant nañu Serigne Ahmed Badawi mi nga xamanté bi mom la Serigne bi tek loxo liggéey bi ci loxom té mu boole ci ñepp and ci ak ñepp kon yalla na yalla sa borom defal ñu ci ndam soxna si nga xamné itam tay mo taxaw ngir fas yene liggéey bi mu bëgg liggéey ci bir bir bi day tax ñu xamné Serigne Touba mom amna goor ñi amna jigen ñi amna mag ñi amna ndaw ñi ñepp Serigne Touba leen yi def kon ginnaw mom ci bopam amna taxaway bi soññela yit ci ñun ñepp ñu xamné kenn ku nekk da nga wara amat ab taxaway te amat ab soññi wat sa bop ci fo man di nekk ngir xamné liggéey bi war na la kon Serigne bi ñongi sant ñepp di gërëm ñëpp mbokk yi nga xamné ñoñu jox cadeau gi di ñu sant lo mbokk yi ñu ngi sant Serigne Moustapha di sant Serigne Ahmed Al Badawi di sant Serigne Bassirou mi nga xamanteni bi mo yor cadeau Serigne bi wa salaamu alaykum wa rahmatullah ginnaw bu ñu ñaanalé Serigne Moustapha ibn Cheikh Mohammed ibn Al Basir mu yagg fi lool te gëna wër diko ñaanal jabotou Serigne Touba gep ak dong yëpp kon ci gattal képp ku fi tew ñi ngi lay nuyu nuyu bu gëna yell ci sa jëm ndax Serigne Cheikh na mi jël cadeau gi légui mu Serigne Cheikh bendu bu yo bu Cheikh Mohamadou Diaratullah Mbacké wax na lu jëm ci loolu waye nak Cheikh Abdul Karim Mbacké Fadilou mi ngi len di nuyu yeen ñep ndax liko waral bari na buñ ci doon teunk ben rek doyna seuk bokku ci yoon wi bokku ci ñi bëgg lepp dem ci and ak mbax ak ak jup tam bokku ci benen mbirit soxna si nga xamne moy soxna soda xuma liñuy woyé jeuwreen di gëna digëm ak Serigne Touba Serigne Abdul Karim moko don ci at yu yag yag soxna soda yit moma wax ci lamiñam légui néma dafa siaré Serigne Moustapha ndax mom ku rafet taxaway la ndax ni ñu ko gëna xamé moy yoonu geej gi ngeen gis soxna yi ñi ko jité ci la bokk moko jité ci do doxinu rafet Serigne Moustapha ci yek pe sefam daf ko nuyu ne ko soxna soda mu ne ko du soda yen ahlu suhada gen mu ne ko lan moy ahlu suhada mu ne ko moy ñi jex tak ci yoonu yalla muy shahid suhadaw di martir ko xamne da dem ba yalla gërem ko ba dara topatu Serigne Abdul Karim neena mi ngi len nuyu bu baax neena ñi fi tew ñep ay doomi serignam lañu ndax mom day waxon nu bu yag ni yoon wi nu nek neena mom sikim la Serigne Abo moy gesu yu baliku waye nak neena tay ginnaw yalla dafa dogal
ki nga xamne mo taxaw and ak ahlu shuhada ñepp ne day taxaw liggéey barab bi nga xamne mom lañuy wax restauration bu ëllëgé ñi fi jàngé fofu lañuy xewlo yalla boole leen seen digënté ci digënté serigne ak talibé kon day baax lool tay kaddoom jib rek ngir lool mu yebal soxna may mbakel lahat waye nak ma len di xamal ne gis na fi turundom soxna may lahat gis na ko mu nuyo legi kon mom day dexeñu ci bir lolu ndax kilifa ma ngi fi bu lolu jalle soxna fat bintu puy mbake serigne bi bolal len yebal ngir ñu tew fi ngir jëmmal soxna sodu xuma ci sama ginnaw serigne mbake ibnu soxna may mutatu fadilu ñu ko soxna may galas mi ngi ni tok ñu and ak soxna may mo mam mati mbake mu serigne fallu and ak magi soxna sodu xuma muy serigne ousmane xuma soxna soda neena bu deme ba wara xam dara lumuy jefandiko ci yoon wi nit ñi diko xamne lu jubla neena mi ngi koy sante serigne abdul karim bu baakha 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 ndax neena mom la andal lo xamne danaka soxna may mi mu yebal bi mi yebulu ci serigne abdul karim bo soxna may mi feñegul te moy taw serigne bi ci jigen kon lolu yag na trop man de serigne abdul karim moma wax ci lamiñum nema ndax fekk da ko siaré son ku rafet ay jëf la nek serigne abdul karim ma xamal ko ci tay daf ma wax ne ma da ko def ko siar ci mu tok soxna sangi tok de mu ne ma galas ki ba muy jëblu ci man mi ngi ma fekk ci kër serigne fallu ga ci ridis may bind kamil jamono yoyu neena boba la ko waralon moy soxna ci dafa gennon di liggéey boba ndaw la dal ni doomi serigne fallu ji ne fi dana fi jaar tay siaré ko neena djublu wutone djebul sax doon siar rek neena bimu gisse serigne abdou karim rek xalam na ci mom munako yow dal la beug nga doon ci wosi serigne abdou karim moma wax ci lamu ñu neema bam djebulo ba genn defo won na du delu ci ndax bima ko xolé daf muy match rek ko xamne liko ñor moy numi lijeenté xalis do ko ñor neena jëm ji loolu lama jox waye nak bimu ande ak man bob ba legi nu ab talibé wara doxé digëm ak sëriñum rek mi ngi koy doxé ak man ci biir lool nak ci la amé ay xam xam ba dem ba jité fi yoonu geejgi bañuy défar université bu mag bi sëriñ muntaka diko défar muy sor bu ñu lammi ci yoonu mourid ndax yoonu mourid ay sor la ku ñew rek am woora lemmi sëriñ muntaka lemmi li ñi ngi koy ñaanal mu lemmi sor yu bare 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 ci ñaanu mamam gogé bil mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulul adha wal jahl wal kabad serigne touba ñetti point yoy rek moko ñor mu joge ci dom adamay lori kaw ak xamadi moy ñaka xam ak choona yo xam da ngay lejeul sa bop lejeul nit ñi motax serigne bi ñaanon école bi yalla defal nako ko tay ci katunu yalla jaare ko ci serigne mohammedinul muntaha ginaaw bu serigne abdoulaye waxe won ni dana defal serigne touba jangukay bo xamne fu way joge lo bëgg jagg diko mëna jagg ñom jenn wax la kenn ku ne bu ñëwé day sof fofu rek wuy serigne abdou karim dal néna na ngeen xamné bëgg na ci talibim bi nga xamné mo xalaat xalaat yi kaddu gi lepp nak ci loxo soxna may la ko tek ak soxna fat buntu puy serigne abdou karim nako ah ginnaw nak sama doomi serigne yi kat ya leen ñëmé yëkkat leen dajale ci aw naaj kon xaaral ma defar ay xéewal yott leen ko buñu démé ñu mën ca serlu loolu nak yéene serigne bi la serigne ahmadou badiou dal noni la ko serigne bi waxé won serigne bassir ñu ngi lay siara bu baax di ñaan li ngay taxawal señ bi nga taxawal ko bu baaxa baax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu shariikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min dhulli assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ci ndigal ak tour cheikh mohammed muntaha ñi nga xamne mo fi
ci jotaay ba nak la waxon serigne ahmadou badawi ibn cheikh mamadou fadel ne ko liggey bi dama ko xalaté sama xel dimu ci kenn kudul wa daayira wa duyahin ci serigne jitt ñen taxay ko ndax yeen dafa leen ja fekkon ñen ni ci di ci yëngutu andi ci liggey yalla def kon buma accé amu benn xalaat bu wesso tek ko ci seen loxo ben doxal ko ba mangé ko ñu ko bëggé kon nak serigne ahmad ñu lay ñaanal ci barké serigne touba liggé bi duñ ko tambalé fi mu acci liñ ci waroon def lepp ci taxaway def nako ba dara mañ ko ci ndax ni nga ko waxé rek système bi ngeen do defal ci walu jàngalé bi waroon na diir ay at waye ci diir bu gatt lañ ko def ta lolou moy leppum solo ci digeul kon bu fekke yalla def na mu dem bax ci serigne bi ñu leen di sant di leen ñaanal ak mbolam ñu ko xeqe digeul yépp bayu ci kenn di ñu serigne nam ci wax sa doom ñi nga xane moy seet walu taxaway and ko ngam ba digeul ak ci di sant nak bala ma ñew ci lima serigne yobante moy mbolam jabooru serigne touba ki nek yeb bayu ni kenn buñ tuddé kenn da tuddé ñepp waye itam buñ ci tuddé ñan ndax bindumako man na ma faté kon ñi ngi nuyu serigne hamsatou mbacké mu cheikh abdoullah di nuyu serigne mohamed lo ngabu di nuyu serigne cheikh mbacké mu serigne mahmoudou ndiobbe mi nga xam mo fi téw jabooru serigne massamba di nuyu serigne bachirou mbacké abdul khulous fi tewal djibout mam thiam ibrahima bum darou moté di nuyu serigne cheikhna mbacké mu serigne cheikh fenam fi tewal djibout mam mor diar borom sam mom mi nga xamné machna wax né bi serigne touba di sant ci dekk bi da da reer ci biir dekk bi ñu diko wër talibi jaxlé lool mo accé da jali ñepp né len ki len fa dajale de jekut ba dajale len do rosen mu la di yore da set ba xam nim len yor do len fa dajale serigne fallou fall
moom Serigne Aliou Fall Mbor bu ko tuddee tudd nañ Jabaru Cheikh Ibrahim Fall, waaye tudd nañ mbolum talibé Serigne Touba. Maa ngi nuyu bu baax Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Abdoul Akane. Moom sax daanaka mën na fee teewal Serigne bi ndax seen diggante ginnaaw buñ demee ne demee ci yoon bi ak doomam Serigne Koso Mbacke mi nga xam ne ñoo ànd teewal fi Serigne bi. Di nuyu itam di siyaare soxna Maye Mbacke bintu Serigne Abdoul Ahad. Moom itam mu taxaw fi taxawaay bu rafet ndax yàlla def na bi Cheikh Mahamadou Moustapha tàmbaleegu liggéey bii moo fi nekkoon di fi dundal barab bi, waaye yàlla def ci taxawaayam ba Serigne bi tàmbale liggéey bi mu sañ dina daara di ko siyaare di siyaare it soxna Mamadou Mbacke Serigne Sokhe bi ak mboolem jëwaru Serigne Touba bi di la fay rafetlu nag liggéey bi nga xam ne Serigne bi dénk na ko soxna Sodo Xuma muy jàmbaar. loolu ko Serigne bi wax rek man xam naa ci lu bari ndax liggéeyu Serigne Touba ba dañuy wax julli géej bi Cheikh Mahamadou Moustapha bokk na ci la mu wax, mooy bu fekkonte ne l'islam nangu na jigéen jiite kon moo koy jiite kon du rentaanal lenn jit ngir pasifa mag taxawaayam. buñ ko nuyoo nag ñu ngi nuyu Serigneam di Serigne Abdoul Karim Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadel di ko ñaanal moom itam suñu borom dëgëral taxawaayam te yàggal ko fi mu yàgg loolu te ànd ak ñoom di ko sant bu baax di ko gërëm. di gërëm mboolem ñi nga xam ne Serigne Ahmadou Badoy tudd na leen te Serigne bi sant leen liggéey ci barab bi di ko tàmbalee ci bi nga xamee ne Serigne bi wooteel na boppam taalibe Serigne Touba yëpp wuyu ko mboolem kër Serigne Touba yi. kër Serigne Touba nag buñ ko waxee ñëpp ci lañ dugg ndax kenn génnu ci bu ne njabootu Serigne Touba rek kër yëpp ci tàbbi njabootam gi tàbbi nañ ci Daru Mohamed tàbbi na ci Daru Salaam tàbbi na ci kër Serigne Massamba tàbbi na ci kër Mamour Dia tàbbi na ci ndax lenn la. kon ñoom ñëpp ak mboolem Cheikh Serigne Touba yi kenn ku ci ne ñu dajale seen ñaq ak seen alal tàbbal ko jëf ñi. loolu nag Cheikh Mahamadou Moustapha la way juróom Cheikh Saliou Mbacke daa wax rek dalee de sant bu baax ndax jox bi dafa jiitu laaj bi. waaye ku fi agsi it xam ne Serigne bi ba mu tàmbalee nit liggéey ba dëgg ni def na ci jiite def na ci taxawaay ndax li nga xam ne taalibe jox nañ ko teg ko ci loxoom mu teg ko ci loxol Abdoul Ahad kat mi nga xam ne moo jiite liggéey bi Serigne bi defal boppam lim ci ñàkk jege na juróom milliards ci lim ci defagoon rek te xam nga ne liggéey bi def na lu bëree bëri ëpp na ñeenti milliards di wéy. kon loolu taalibe yi comme li ñuy jox Serigne bi laajuñ ci rusi waaye ku fi ñëwee itam xam ne Serigne bi tabala na ko ci. kon nag ne ci ñëpp gën a góorgóorlu gën cee def yitte gën cee def taxawaay. di gërëm itam ñi nga xam ne dañoo ñëw ci Serigne bi ni ko Serigne Ahmed waxee léegi topp bi seen bopp aw sas Serigne bi jox leen ko te buñ ci tuddee taliya bi nga xam ne fi ñu toog nii bëti bay yi ngeen seen yëpp ñoo koy defal ci njiitalu Serigne Baye Sall ñu koy teg ci loxoom mu àggale ko ci mboolem waa Dayre bi yëpp. di nuyu itam waa Touba ci kanam nga xam ne seen yitt ak seen taxawaay ak seen posif biñ juddoo yàggut waaye ku ne xam ne liñ fi jëf boobaag léegi ci fànn yu bokk kenn mënu ko lim ñoom itam seen bëtina ba sori na lool. Serigne Cheikh Mbacke Serigne Abdoul Hakim moom itam ku ne xam ne liggéey bi mu fi jëf posif la ko defee waaye nee naa ko liggéey Serigne Abdoul Hakim la ci biir kër Cheikh Mahamadou Bachir waaye ci biir kër Serigne Touba. waa marché Okas ñoom itam ci koor bi lañu Serigne yebaloon maag Serigne Ahmad Badiou ñoo tegal leen xeer bi ñoom itam liggéey ba ku fa dem xam ne ma ngay sori bu baax a baax. waa daara Hisbu Tarxiya yàlla def na bi ñu tàmbali liggéey bi Serigne Ato Serigne bi booleewul ñu ñu ànd ñëw ba xool barab bi ba lu ëpp ñett ay bis ànd naa fekk Serigne bi ak Serigne Ahmad ñëw seet si liggéey bi xool fi mu toll. ñoom itam Cheikh Mahamadou Moustapha bii bokk na ci baat bi ma wax nee na Issou Tarxiya moom soldat de Serigne Touba la loolu doy na sëkk seere
kon nak ñi ngi sant ñep du gërëm ñep cadeau yi mom du yosu sant gën gërëm ndax liñ ci waron wax ci cadeau yi soñé serigne cheikh na wax nako serigne ahmadou badawi liñ ci waron wax nako ci lepp kon duñ guddalat dana sant yalla ak sant serigne touba ci tawfiix jim ñi defal ba liggéey bi ñu fekk ko mu bokkon ci naalé serigne touba yi muddu da serigne bakki bu su bindon ko ci lettre bi kon nak ku yalla defal tawfiix ba nga bok ci won nga sant yalla bu baax baax ta xamné talibé serigne touba mo len fagul du yek nakari jamono wali shiwa yantahi dayxu zaman kon nak le serigne di waxon ci bamuy wati juma ndiarim ji rek dama bëgg lepp lo xamné soxlaati ngeen ko du melni neegu yalla bi wal lu ne defal dama bëgg ngeen gor goru ci sen kem talay katan ca la ngeen man ak la ngeen mo fu ci sen katan yam ngeen to xaar fa sey jallah badu usyusa ta wataliku lepp ndimbal lo xamné bu len fajale sen aaju dañ len xagn sen gor xagn len sen jom xagn len ci dine wax ju guddula ila akhirih waye talibé nañ sant yalla bu baax baax ta xamné serigne touba lim ñu fagul dara ëpp ko ndax la ci ëpp moy fagul nañu aj ëlëk aljana ju antu hisab fagul ñu itam wërsegu andu ko ciora kon wax na né bam nekké ci geejgi dafa sonnon lool ci di sakul talibé yi xewal mo bindi wax ne a'adni jannati 'adnin tajri min tahtiha al-anhar ma hal hijr neena suñu borom wacce xewal yu bare bare ba mujju talib yi top ko ba ak ndor tabbi len serigne bi neena ma jaxle ci lol ma laaj sama borom ne ko li lu ko waral mu xamal mané ya len ko faglon ndax ya bindone a'adni neena suñu borom xamal ko nako serigne bi na jaxle neena manako numay def manako soppi nun gi ak lam mu binat a'adli jannati 'adnin tajri manako xewali dañ ñu tur ak mbew doot len tabete kon nañ xamne serigne touba fagu na lepp motax amna ku bokkul ci yoon wi ma sa gis ben talibé ne ko azhabtum tayyibatukum fi hayatikum dunya serigne touba ba wax jaxé ci mom ba cheikh isa diane laaj ko ne ko mbacke ñun de dañu xawa jaxlé ndax l'islam limu wax ci ñaxu gor woy liggéeyal ñaxu gor koy liggéey do tafa yoko li ci l'islam wax dafa dis tan gis talibé yi top suñu ginaaw nit ñi liggéey ngir yalla serigne touba nako isa sama mbir ni de lama sama borom xaw moy haza ataa'una famnun aw amsik bi khayr hisab kon nak balé ñoo jéxal rek ñu fatali ki nga xamné mom la serigne bi ñëk santu diggé ci barab bi moy serigne amdi khadi bal yalla def itam man mi la yondi won ci mom moy mir bi ngeen gis mu def ko defé ko yéene ak passif to ko ne xamna ne mi ngi koy tocc sax ñu bari ñëwoon nañ ci señ bi ne ko mir bi japp na jëru tocc ndax man na am témérat señ bi leen dal señ am joom bu mako jox liggéey diko sakal fu mu tambalé fu mu yom mom na ko ne xamna ne maam bi tedd je bu del ci waton du soppi detaay la do na sekk assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.